Aliou bi ndeysaan Boy Faye ngi noonu waaw Ngare ngi noonu Libidor mama yi noonu ndeysaan si tànk yi lay bëre tey waaw waaw bin mag seen yi noonu na grand champion ndeysaan ngay dox ndeysaan Seen le grand champion waaw Baye Thiam la ndeysaan la fasiri de Simal Amadou de la Petite borom Kayar waaw jël na sa ñaq ma ndeysaan waaw ambiance lamb jaay no waaw
Dip jël na tànk Gandia Dip Boyar Dip jël na tànk ba Gandia Fama daan na Dip Boyar Gandia Fama daan na Dip Boyar waaw waaw final poids léger wala final poids lourd baa ngi noonu Ngagne Sène Boy Faye Ngagne Sène Boy Faye Ngagne Sène Boy Faye Ngagne jël na tànk ba Ngagne Boy Faye rasu na Ngagne continué na action ñoo ngay bëre Ngagne Sène war na Boy Faye ndombo Ngagne Sène daan na ko Ngagne daanaat na ko signalé na ko ñaar 3 Ngagne Sène jël na lamb ji